asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di ama contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waaw sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ko doon laaj moom nee na dafa feebar dem na hôpital ñu xool ko ba sonn mais gisuñu dara fay na ci xaalis bu bëri tam fu mu dem ñii naan ko dañ la sànni kort ñu naan ko ngelaw la ñii naan ko dañ la liggéey laataa boobu nag ñu fàttali leen numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw bu fekkee tey ki nga xam ne suñu borom dafa dogal am yoo xam ne dafa nekk ci yaramam mu dem ci hôpital dem ci sëriñ si ba noppi xamul lu ko dal loolee li gënoon mooy ñu seetal ko ci rab li moom du la wax li la dal waaye dalay wax li la faj te fajama gën a gaaw fop sax bokkut ak dara seet gi nag 20 000 la dama koy wax te di ko répété waat 20 000 lay seetee boo ko yorul bul ma woo loolu yomb na dëgg la ndax nit ku nekk na nga ko respecté la muy liggéey boo ko amul ne loolu dafa seer nangam ak nangam mais nee na la bul ma woo noppal na la dëgg la beneen bi ci topp it vidéo yi mun ma di jàngale ci kaw di jàngale ci suuf ñi nga xam ne dañ naan ma jàngal ma ci suuf nañu waxante dëgg li ma nar a jàngale kay nañ ko jàngal ñëpp jot ko rek dëgg la moo gën léeg-léeg nag yooyu day am ñoo xam ne tey day sax nit day yàlla day dogal dañuy am feebar yoo xam ne ñoom si boppam xamuñ feebar bi lan la ak lu mu leen toppee dëgg la am ñoo xam ne seen feebaru guddi la rek bu guddi jotee moom dañuy feebar ba bës sëb dégg nga surtout si jigéen ñi la ëppee dégg léegi nag yooyu dafay am lu baree bari lu koy waral bu nekkee jigéen ñi moom ñaareel lii moo koy gën a waral mooy benn seenu col yi ñaareel bi si topp muy jël xam nga ñu ci bëri ñu ngi jàpp ne li ñuy sol yiw na fekk yiw dëgg la sol moom bu kolee ci yaram bi rek yiwatu ba nga mën a dox ñu xam sa forme rek yiwatu dëgg la dégg nga yooyee dafay am ndax am na nooy xemme moo jinne sax da lay bëgg am ñoo xemme moo bët bu bon lay tegu ci yow am ñoo xam ne seen bët lu ñu xool mu yàqu ku ñu xool sa yaram boobu moom daanaka am ñoo xam ne da nga leen di romb ngay jigéen tëddee nañ la ngay dox est-ce que waaw ndax seen bët moom lañ lay tëddee seen xel ci boppam moo ñaaw moo salte dëgg la xel moomu nag nga jàpp ni day raw noonu moo raw liggéey ci yaram est-ce que kon loolu suñ mbokk jigéen ñi nañ ci bàyyi xel mën nga sol mu kii rafet nga rafet ci ñëpp tey du vulgaire du sexy dëgg la dégg nga waaye ku la gis dana la respecté ku la ci war a bëgg dana la bëgg dégg nga waaye bu fekkee yow lu vulgaire wala lu sexy rek nga jàpp mooy solu nga boobaa xamal ni kon xamoo sa valeur dëgg la te loolu dafay am ci jigéen ñi ñu baree bari xamul ni ñuy solo beneen bi si topp it muy wàllum nit ki nga xam ne daf ko def lekkee fu ne dana ko waral waaw dem ba guddi rek sa biir di jam rek wala tëdd di gént yi ñàng rek ñu lay dàq jeeg ñu lay dóor sëñ bi dëkk ak ñu lay jox nopp te tëw a bàyyi moo gën a bon est-ce que nopp ki ko dëkkee di ko lekk te ñu koo tëw a bàyyi moo gën a metti moo gën a bon da ngay tëdd di gis lu nekk sa biir di newi nga foog ni yaa ngi lekk dara fekk lekkoo dara nopp yi ngay lekk moo dem ba néewil sa biir bi dégg nga kon yooyu yëpp dafa am ay kii tey nag damay jàngale si sunguf jàngale ci werd jàngale ci xam-xamu alxuraan li ma leen di njëkk a jox ci sunguf muy dangay fexe nga wut sunguf si ñu naan reenu fuyu faya dama koo jàngal benn waaye ne ma reenu fuyu faya ma ne ko soo demee ñuy jaay garab am nañ mu ne ma wër naa ba sonn xam nga li ñuy wax si taayal am nañu ko am ñuy jaay garab ñu ko boo demee recommandé ko waaye du fu nekk it du jaaykatu garab bu nekk xam garab bi dëgg la dégg nga waaw am ñoo xam ñu ngi jaay garab waaye xamuñ ci garab lu bari dëgg la dañuy jaay rek seen liggéey la ñuy jaay waaye li ñu gën a jaay di gën a xam garab yi dégg nga kon doo dajeeg benn ñaari ñetti jaaykat xamuñ ko rek nga ne doo ci wutati wala garab ga nu muy mel wala nangam dëgg la moom ngay wut nga boole ko sungufu fuuf ak xaaf coy nga ci sangu di ci suuru dégg nga da ngay def lépp sunguf boo mënut a am loolu nag nga wut sungufu gën gi dég moom ngay wut ak sungufu garab gi benteñe gi benteñe yi garab la boo demee ci ñiy jaay garab ñenn ñi xam nañ ko dinañ ko am wante yëmbal gi boo fa demee garab gi lu bari dafay sax te ak a mën a ubbi benteñe moom la ilaha illallah garab bu mën a ubbee ni moom bariwul dégg nga nga wut reenu benteñe nga wut ko
nga daal di wut neefere gëléem nga boole ci saafara si di ci sangu di ci suur loolu bu fekkee feebar mbiru seytaan da cee rax da koy dindi ba mu set macha allah feebar mbiru rab daf cee rax daf koy dindi ba mu set am ñoo xam ne la leen tëral du rab du seytaan waaye tuur la dëgg la seen tuuru cosaan mu leen tëral pour wax leen wan leen boppam kooku nag da ngay dem hôpital ba sonn duñu gis dara nga naan médecin yi la xamul nit ñi defar ay li ma dal nangam ak fekk loolu darul feebaru hôpital dëgg la dégg nga feebaru cosaan la delluwaatal sa dëkk cosaan dégg nga bu fekkee nag dëkk ba amul ku ko topp nag lor nga fa la gën a méttee dëgg la boobaa faaw nga jug boo ñëwee ñu jox la sangatu 60 000 bi incha allahu taala dana la may jàmm te doo incha allahu taala dégg nga dëgg la bu fekkee tey mbir mi daf koo sonal lool na ut daggitu reenu màdd mu takk ko ci ndigam daggitu reenu màdd daf koy def daggitu reenu bëtu jaan daf koy def ñaar yooyu bu ci am baax na munu am reenu màdd na ut reenu bëtu jaan benn daggit bu ndaw nag mu def ko galam mu takk ko ci ndigam kooku rabu cosaan incha allahu taala dana la may jàmm macha allah beneen bi si topp nag muy wàllum wérd asbunallahu wa nixmal wakil waaw jarul àgg si ni'mal mawla wala aju asbunallahu wa nixmal wakil nit ñi loo leen wax rek ñu jëlaat leneen teg ko ci yokk dëgg la 450 képp doy na bul def 450 yeeg asbunallahu wa nixmal wakil ngir yàlla ni leen joxe secret dee leen ko defee noonu waaye danga may woowaat naan ma maa ngi koy jëfandikoo am naa ci ndigal boo ci amul woon ndigal du ma ko joxe dëgg la léegi man du ma xam lu ma lay toon parce que yow danga may fekk daggloo ma itte ju rëy di ma laaj ci vidéo dëgg la fekk yow maa ngi jàpp di waaye damay xam ni yenn yi xel kase du ko def dégg nga loolu dee leen ma ci dimbali chaque jour ma wax ci dama cee sonn dëgg la dimbali leen ma ci dégg nga asbunallahu woon man bëgguma di jàmbat waaye dañ lay jàmbat loo dëgg la asbunallahu wa ni'mal wakil 450 nga feebar tëdd laal su nekkee loo xam ne oto la fa war a fekk oto dina fekk yóbbu la man xaw ma lan de waaye weet la naa ko ba dugg ci ndox jàmm gën mii sama oto paan ci ndox mi waaw oto bi dafa bouché woon dafa amoon problème mu ci pot bi mu bouché woon xaw ma la mécanicien bi wax ma ñëw ba ci ndox bi nag oto bi paan dëgg la ndax oto bi amul doole wu daw vitesse te nawet la woon dégg nga ñu ne dafa fatt oto bi waaw oto bi dafa fatt dégg nga ma ñëw ba ci ndox mi oto bi taxaw est-ce que ndax munu yéeg doo daan munu te fi ndox mi nekkee dafa xaw a xóot voilà fi mu ko fattee rek ma jàng baat bi ñetti yoon rek benn camion mooy ñi kii grip yi gars yi yanu kii waaw ñu génn ma ne mbiri suñu borom amul taxawaal waa jooju moo ma lonk ba tegaat ma ci télé bi yéegal ma pont bi macha allah bàyyi ma dem si mécanicien bi te sonn ma àgg rek taf paax bi ne kii dafa fat am na solo taj ñu defar ko ma indaale sama oto sonn ma ci est-ce que dégg moom ku koy wet di jafe-jafe nga dugg ci nii rek yombul est-ce que du ma ne la doo am jafe-jafe de waaye nga dugg ci du yomb de est-ce te que boo ci duggee yàllaa lay génnee fas macha allah waaw loo ci dugg kay 1 minute 2 minutes kay ngay taxaw foofu macha allah xam nga man ni may solo mënuma di wàcc ci ndox mu ñuul ko dëgg la dana doy waar trop day doy waar waaye dëgg si la boobu yàlla daf maa suturaal macha waa ji bu allah ñëwee nekk fay jox explication sax chauffeur bi dafa wàcc rek ñu lonk la yóbbu gas dëgg bu la na laa wane man wakil macha allah dégg nga moom moo gaaw ci loolu waaw ak yeneen yoo xam ne da ngay xam ne fii yàlla képp moo ñëw dëgg la dégg nga kon loolu na ko nit ñi di jëfandikoo boo incha allah feebaree xamoo lu lay faj boo koy def incha allahu taala da nga wér incha allah yaa saafi yaa kaafi dee ko def 313 313 loolu kay déggoli ma feebar lu mu bon feebar ba du la rey te da nga ci wér macha allah yaa saafi yaa kaafi boo ko jàppoo balaa nga am 15 jours feebar ba teqale koog yow wala feebar ba leneen xew rek keneen est-ce ñëw que faj am na solo waaw waaye moom balaa 15 jours yi moom di mat moom feebar bi xanaa leneen la ñuy wax dégg nga dëgg kon la yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel bu incha baax a allah baax a baax bismillahi azam di ko wér de ajuwul muy bari waaw di ajuwul muy bari déedéet boo xamee yoon yi am ñoo xam ne mënoo wax ba tulli yàlla ñu wees 66 dëgg la lu léegi boo ko mënut a 313 nga yem 66 66 jeex na waxtu julli bu nekk nga def ko jàpp sa ñàmb yaa saafi yaa kaafi yaa saafi yaa kaafi yaa saafi yaa kaafi jëmm ji dafa wér la yaa kaafi ba day daan togg ci yàgg yaa est-ce kaafi que yàllaa ko may loolu dégg nga dëgg la kaafi dafa yéen dëgg koy la wér la yàlla dina la muccal da nga am barke da nga am këchu da nga kaafi daal kenn xamul lu est-ce que dégg nga kon loolu ne ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bu fekkee nag moom feebar bi daa ragal ni kott la muy feebar yi néew yi rek na wut fi yàbb di dëkk taxit mi
waxuma la yamb guy yi nag taxitu yamb waxuma la taxitu lem am na yamb yoo xam ne seen lem doo ko gis ñooy ñëw ci kër yi nii di dëkk ci ndigg li di sew bopp kii yaram bi di xonk na wut yamb boobu taxit mi yombul nga suuroo ko kay suuru léegi mu dañ kay macha allah fekkee kortul suuroo ko léegi mu dañ yal na yàlla barkeel amiin amiin jërëjëf mucc ak mos dañ ci def nag déedéele yamb boobu def déedéele yi bon sax est-ce que ñaan leen duñ bëgg a laalante kay macha allah yàlla dëgg suñ laalantee tojante bopp est-ce que amiin amiin dégg nga jërëjëf mucc ak mos ok jërëjëf sëñ bi kon ñoo ko déggandoo bokk internet yi loolu lañu sëriñ bi indi loon tey ci suñu émission di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon